بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم الرؤوف الرحيم الممدوح بالخلق العظيم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal ak li wër Sénégal ak mbokki àdduna bi yëpp, man seen mbokkum taalibe jaamu yàlla bu xeebu bu ñu wax Aboubacar Ba At-Tijaani maa yëkkati ay kàddu di ko jëme ci sama bopp di ko jëme ci yéen di wax ne ñu ngi woo sunu bopp di woo àdduna bi yëpp di woo jullit ñëpp surtout nag bokki Sénégal ci jàmm nag wolof njaay nee na ci la lépp xëj. loolu nag waxi olof la waaye lislaam loolu la wax te loolu la woote. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle ba tax na sax baat yi mu tànn pour jullit ñi di ko jokkulante baati jàmm la. ufshu assalaam wax na ko ci ay xadiis yu wér ne siiwal leen jàmm. siiwal jàmm nag lépp loo xam ne dafay am ci lislaam day nekk qawlan wa fi'lan wa niyatan. da nga koy fas ci sa xol di ko wax ci sa làmmiñ di ko jëf ci say cër. moo tax assalaamu aleykum bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a wax ci diggante jullit ak moroomam. baatu assalaamu aleykum boobu ak ñaan la. ñaan gi yaa ngi ñaanal sa mbokkum jullit jàmm. boo ne assalaamu aleyka wala assalaamu aleykum lee da nga koo def jëme ko ci kenn, lee nga def ko jëme ko ci mbooloo. mooy jàmmi yàlla yàlla na nekk ci yow. bi maanaa yow diw mi ma janoon, yéen kër gi nga xam ne maa ngi dugg ci seen biir, yéen mbooloo mi nga xam ne maa ngi wax ak yéen, assalaamu aleykum jàmmi yàlla yàlla na nekk ci yéen. teg ca wa rahmatullahi yërmande yàlla it yàlla na nekk ci yéen. wa barakaatuhu barkeb yàlla yàlla na feeñ ci yéen ba lépp lu ngeen yëngu mu barkeel, lépp lu ngeen am mu barkeel, lépp lu ngeen def mu barkeel, lépp lu ngeen wax mu barkeel. xam nga baat yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nga xam ne maanaam dañ koo sant ab jullit ba sax am na xadis wax ne assalaamu qabla alkalaam fa man badaakum bilkalaami qabla assalaami fala tujibuhu. muy xadis boo xam ne sax wér na donte boroom xam-xame xadis yi am noonu nañ ci werante, waaye xadis bu wér la. mooy nuyoo moo jiitu wax. képp ku ñëw ci yéen di wax lu jëkk muy nuyu bu leen ko tontu. nga gis ne kon nuyoo boobu yépp wa taxiyatum fiha salaam ba ca aljanna sax sun borom dafa wax ne nuyoo ba ca waa aljanna mooy salaam. kon salaam boobu nga xam ne guddig laylatul qadar li darajaam di foor di màgg yëpp la mu làmbo rek mooy salaam, mooy jàmm. salaamun hiya hatta matla'il fajr udxuluha bi salaamin
kon ma ne jàmm waxuma la ab jullit waaye képp kuy nit ku nite dana xam ne lépp luy maye jàmm ku nekk war na di ci dox ndax boo amul jàmm lekk sax doo ko tal naan sax doo ko tal amul benn maanaa activité boo xam ne diñ ci mën a taxaw bu fekkente ne amoo jàmm moo tax ñi am xel ñëpp waxuma la gëm yàlla wala ku dul ab jullit wala ab jullit wala ku dul jullit mais képp kuy nit ku nite rek di nga bàyyi xel ci lépp luy indi jàmm di nga moytu itam ci lépp luy indi fitna te fitna moom yonent bi wax na ci xadis bu wér ne dégg nga al fitnatu naimatun laana allahu man ayqada fitnaa ngi nelaw képp ku ko yee yal na rëbbum yàlla nekk ci sa kaw yàlla rëbb na képp koo xam ne yee nga fitna kon mbokk yi lii war nañ ci bàyyi xel mabda'iyan rek bu fekkente ne ay nit lañ yu am xel bu fekkee ay jullit lañu yoo xam ne dañu gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkente ne itam ay taalibe lañ yu jokk ci ay sëriñ ñu xam ne woote lislaam yëpp mooy woote jàmm sunu réew mii ñu nekk di réewum Sénégal réewum jàmm lañ ko xame woon depuis ca maam yaak maamaat ya ba tey kon mbokk yi nañu bàyyi xel ci jàmm te gis nga fitna yàlla moo ñu wax ci alquran wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa moytu leen fitna kat ndax fitna bu ñëwee ñax gu wow dana la kaale bu tooy sunu maam alxaaji Abdoulaye Niass radiallahu taala anhu way juru cheikhul islam alxaaji Ibrahima Niass radiallahu anhu daana wax ne fitna feeg yaa ngi koy dégg muccoo ci feeg yaa ngi dégg fitna rek muccoo ci fitna ja kon fitna ku ci bëgg a mucc da ngay fexe ba dootoo ko dégg waxantuma laak nag ngay wax luy indi fitna wala ngay def luy indi fitna te jaam bu ne war ngaa xalaat ne lépp loo wax bala ngay séq sa ñaari jéggu ci sa bàmmeel yàlla dana la ko laaj te dana la ko xisaab te mbir mi àdduna bu mu jay kenn mujam rek mooy guddi na wala naaj na ñu gas ba mu xóot dugal la ci biir suul la bu boobaa nag foofa boo fa yóbbuwut lu leer da nga ko réccu te àq lu jara bàyyi xel la te tooñ du gàllaaj kon mbokki jullit yi nañu moytu tooñ nañu wàññi wax yu ñaaw yi nañu wàññi jëf yu ñaaw yi nañu wàññi soxorante gi nañu wàññi yéenante lu bon li réew mii ñu nekk di réewum Sénégal ñun ñëpp ñu ànd tabax ko kenn ku ne jàpp ne li yëkkati Sénégal ak li koy jëme kanam ci sama loxo la ne kenn ku nekk bu Sénégal amee lu fi dellu gannaaw nga tuumaal sa bopp ne man mii la nga dal di dellusiwaat ci sa bopp xool sa jikko xool sa melokaan xool sa góorgóorlu ak sa ñàkk góorgóorlu bu boobaa kenn ku nekk boo jëlee mbir mi sëf ko sa bopp lépp dana baax waaye buñ ko jëlee sëf ko kenn wala di déglu kenn wala di xool kenn bu boobaa njuumte am na am réew kenn mënu koo liggéey kenn mënu koo tabax mbooloo ñooy ànd tabaxum réew te gis nga réew mu yàqu ñett a ko yàq ndaw lu bëgg a tedd te nangu wut a liggéey ndaw lu bëgg a tedd te nangu wut a liggéey kooku lu yàqu cim réew moom la jongoma ju nanguwul a sëy ak mag mu dul wax dëgg mooy mag moo xam ne ñeme na yàlla ba nga xam ne la muy wax mu ngi koy wax ba mu jeex te wér na ne lii muy wax du dëgg ñetti jikko yi nag dafa fees dell ak Sénégal lii nag indil nañu fitna indil nañu loo xam ne résultat baa ngi nii bi ci des mooy nañu nangoo am kilifa doomu aadama mënta ñàkk kilifa doomu aadama bu ñàkkee kilifa bu boobaa jinne di kilifaam seytaane di kilifaam dañoo xamoon ci lislaam ci yaru yoonu tasawuf
tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi ñu nekk ñun ak yeneen tariqa yi nga xam ne duñu moom tariqa bu mën a doon ku ca nekk da ngay am kilifa goo xam ne suufiyank yëpp dëppoo nañ ci genn kàddu ne taalibe dafay mel ni ab néew ci loxoy aji sangam bu ko defee loolu tey jii lépp dañ koo bëgg a dindi sànni ko ci àll ba nangu kilifteef néew na ci njaboot gi nangu kilifteef néew na ci soxna yi mag ñi nga xam ne dañoo war a am ay wasila di leen déglu ànd ak ñoom ci dëgg loola itam néew na bu boobaa nag loolu jar na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax bu ko defee kon loolu daal ay kàddu la yoo xam ne ay ndénkaane la yu ma doon jiital ci kàddu yi nga xam ne doon naa ko yëkkati boole ko ay ñaan yoo xam ne maa ngi ko bëgg a joxe bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci réewum Sénégal wala ngay doomi Sénégal ju nekk ci bitim réew ngay faral di jàng ñaan yi may joxe te ñu fexe di ko def di ko partager di ko tasaare moo xam ginnaaw julli gu nekk la moo xam suba ak ngoon la moo xam xaaju guddi la moo xam benn yoon par bés la waaye daal bëgg naa leen a baaxe dog bi ñu di ko def nga xam ne dañ ci yéene réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla def jàmm ci politique bi yàlla def jàmm ci gouvernement bi yàlla def jàmm ci opposition bi yàlla def jàmm ci diine ji yàlla def jàmm ci sëriñ si yàlla def jàmm ci taalibe yi yàlla def jàmm ci sax mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk réew mi ñoo xam ne ay jullit lañ ak ñu dul ay jullit ñun ñëpp yàlla defal ñu jàmm ndax jàmm ci la lépp xëj loolu mooy fatihatul kitab juróom-ñaari yoon fatiha 7 fois salatul fatihi lima ughliqa 10 fois astaghfirullah 70 fois bu ñu yeggalee def yaa salaamu 371 yaa salaamu 371 bu ñu yeggalee ci loolu ñu def salaamun qawlan min rabbin rahim salaamun qawlan min rabbin rahim 17 fois bu ñu yeggalee ñu jàngaat beneen aaya alquran kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha allah juróom-ñeenti yoon 9 fois lii daal bu ñu yeggalee nag ñu daal di defaat ñetti péri salaatul fatiha tëjee ko ñaan gi mooy ñaan gi nga xam ne maa ngi koy sant di ko fàttali képp kuy ab sëriñ képp kuy ab muqaddam képp kuy kilifa diine képp kuy président daayira képp kuy imaamu juma képp ku jiite mbooloo nañu ko tasaare di ko def insha allahu taala bu fekkente ne saxal nañu ko di ko def léegi danañ gis yàlla wis ndox mu sedd ci fitna yi nekk ci réew mi ak ci àdduna bi yëpp sax ñu ñaan yàlla suñ boroom yàlla dal di ñuy musal bu ko defee nag ñu boole ci di sàkk sarax ndax sarax dafa baax kenn ku nekk na nga saraxe li nga man ci xeeti sarax te nga génne ko ngir yàlla surtout ndox mu sedd ñu saraxe ko ñu saraxe loolu ku mën a gis ku mën a saraxe lu weexit nga saraxe ko ni ki suukar wala sondel wala yére yu weex kenn ku ne loo man ci xeeti sarax yooyu nga def ko te lii ba ci ñi nekk ci gouvernement bi maa ngi leen koy sant ñu def ko boole ko ñun ñëpp ñu tuub dellu ci yàlla ñun ñëpp nañu tuub dellu ci yàlla ñun ñëpp nañu baalu suñu boroom waaye nañ baalante ci suñu biir ñun ñëpp nañu baalante ci suñu biir nañu génne mbañeel yi nañu génne coxor yi nañu génne kañaan yi nekk ci suñu xol ñu bëggante te yàlla tax ñu baalante xaq kenn ku nekk baal sa moroom ñu joxante loxo teyit bu ñu joxantee loxo fekk xol yi joxante nañ ko wa laysa bi naafiin dammul ayaadi ida lam tattaxid minna alqulubu
joxante ay loxo kese amul njëriñ bu fekkente ne joxante wuñu ay xol bu boobaa maa ngi wax ne ñun ñëpp nañu baalante xaq nañu ginnaaw bu ñu baaloo yàlla tuubal yàlla te loolu kilifa yëpp ñoo ko war a njëkki kilifa diine yi nañu ñoom ñoo ci war a jiitu ak kilifay aada yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi kenn ku nekk fi mu ne tey war nga delluwaat ci sa borom tuubal yàlla jéggulu yàlla xool yi nga xam ne ay manqué la yu nekk ci sa digganteeg sa borom nga dal di koy tuub dal di koy rëccu ba noppi loo man ci lu baax loo man ci dimbale loo man ci sàkk sarax loo man ci jàppale miskin nga def ko lii daal buñ ko defee yàlla mën nañoo indil jàmm yàlla mën nañoo indil naataange yàlla mën nañoo indil xéewal ba lépp loo xam ne nekkoon na lu ñu jaaxal mbaa lu tiisoon ci ñun danañu ko fàtte kon mbokk yi lii daal laa amoon loo xam ne waxoon naa ne danaa ko yëkkati jëme ko ci yéen di baalu xaq ñëpp di baal ñëpp xaq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla jéggal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla na def jàmm ci réewum Sénégal may ñu kóolute may ñu ak dal may ñu soppante ngir yàlla may ñu bëggante ngir yàlla li nga xam ne moom lañ fekkoon sunu maam yeeg sunu maamaat yi te mooy seq jàmm ak teraanga seq sutura di kal di ree ah yow Jóob nga sant yow Njaay nga sant dégg nga yow Sekk nga sant yow Géey nga sant kal su couleur bi séeréer bi joolaa bi ñuy kalante di sant jàllo ki di sant bàkki di kalante xeet yu rafet xeeti kal yu rafet yooyu yu neex yooyu le nga xam ne fuñ daje woon rek ci jotaay bu xol yi naree jóg sax kal day ñëw daal di jiifal xol yi ñu daal di mu nekkaat ay ree nekkaat jàmm loolu la ñu xamoon ci Sénégal léeb lu pon a kumba am ndey ak kumba amul baay amul ndey léeb yooyu ak waxtaan yu neex yooyu moo fi daan am kaañu añi kaañu reeri nit daana ñëw ci dëkk ba nekk fa gan ba ñibbi du génne benn dërëm jënd aw ñam ndax kenn ku ne mu ngi yàkkamti pour dalal ko këram kaañu añi kaañu reeri kaañu naa ni attaaya dégg nga buñ bëgg kenn bu bëggee def dara kenn ne déedéet génn ci poosam daal di koy joxe doom ji nekk doom yi ñëpp bu defee lu jaaduwut ñëpp ànd wax ci doom ji bu defee lu baax ñëpp kontaan ah waaye sunu doom ji kat yàlla may na ko ndam kenn ku ne di ndokkeel kenn ku ne di ñaan ku dem Màkka ñibbisi ñëpp ànd di la sargal yu mel noonu jikko yu rafet yooyu mbaax yooyu moom moo amoon ci Sénégal waaye bu ñu ñëwee bëgg a jël dundu ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom aada te seen aada baaxul man sama doom sama jabar sama xaj kese aada boobu nekkul aada bu baax kon nañu delloo si suñu xel yi ndaw ñi nañu jàngaat histoire u Sénégal nañu xam seen baay yi ak seen maam yi ñooy ñan nañu xam ñoom ñooy kan nañu xam diine ji ñu nekk mooy lan nañu xam sëriñ si ñu am ñooy yan sëriñ ak yan jikko yu rafet lañ am bu ko defee bu ñu salteel sunu réew mi buñ ko tilimal ci problème politique bu ñu may saay-saay si ak samba booyi buntu buñ bëggee ci sunu réew mi bu boobaa fitna ji bu ñëwee kenn du ci mucc yal nañ yàlla dimbale yal nañ yàlla suturaal yal nañ yàlla jéggal yal nañ yàlla nangul yàlla may ñu dégg ak topp barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhna ahmad tijaani radiallahu anhu allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله